أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله خالق العباد وصاته المحاد ومسيل الوحاد ومحسب النجات ليس لأوليته ابتداء ولا لأزليته انقضاء هو الأول ولم يزل والباقي بلا أجل وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julliti ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jox ku nekk wàcc waayam seen mbokk Seyid Alioune Barry moo ñëw fas yéene waxtaan ak yéen niñ ko baaxoo di defee ci waxtaan yi ñuy faral di am jëm ci ay mawduaat yoo xam ne yu wute la moo xam ci wàllum siyar wala taarix wala lu jëm ci ay atte fiq ak yi ñi demee wala lu jëm ci ilmal xadis tey ñu war a waxtaane taarix rawatina taarixu jàmbaaru lislaam joo xam ne ñu bari umpale nañ ko te waruñ ko umpale su ko defee képp koo xam ne abonné goo ci suñu seen YouTube Xamle TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey partager vidéo bi tey xam ne yiw rek la lay jural ñu koy seetaan tamit ci page Facebook Xamle TV wala ci compte TikTok Seydina Alioune Barry wala ci Instagram bi ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné tey partager waxtaan yi di partager jataay yi am solo yi ñu fi faral di def di leen bàyyiloo xel tam ci liggéey bu mag bi nga xam ne boobu ba tey ñu ngi koy annoncé di wane ne sumb nañ ko muy institut islamique Taaha di jaara joo xam ne jàngale alquran ak jàngale xam-xam ak it jàngale français ci école élémentaire bi nga xam ne am nañ yéene def ko fa ñu ngi ci liggéey yi di wax ni numéro bi nga xam ne ci lañuy barkeelu di ci jaayante mooy 77 394 15 21 lu ci waay tàbbal moo xam danga ko jaarale ci Wave wala ci Orange Money dinañ ci jot kon ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax a baax ginnaaw loolu ñu ngi waxtaanee ki nga xam ne tey mooy Abu Sufyan ibnul Haris ibni Abdil Muttalib mbokk kii nag boo ko xamul mooy fereeru yenent bi nga xam ne ku noonoo woon yenent bi la moom nag moom ak yenent bi seen ñaari wayjur yi ñoo bokk benn wayjur muy Abdul Muttalib kon Hashimi la Qurayshi la moom Haris ibn Abdul Muttalib moom moo ko meññ mooy wayjuram wu góor yenent bi Abdullahi ibn Abdul Muttalib moom moo ko meññ kon mun nga ne ay doom baay lañ ndax seen baay ñoo bokk benn baay moom nag wayjuram wu jigéen mu ngi tuddu Razia bintu Qays ibn Turayf moom Abu Sufyan mi ci ñu noonoo woon yenent bi ci noonoo gu tar lool ci ñooñ la bokkoon moom nag dàkkantalam mooy Abi Sufyan nee nañ tamit turam mooy Abi Sufyan ku ci mel ni Ibn Ishaq ak yeneen borom xam-xam yu bari loolu lañ saxal waaye am na ñuy wax ni turam moo nekkoon Mughira ibn al-Haris waaye ala kulli xaal li gën a siiw daal mooy Abu Sufyan moo nekkoon turam moo nekkoon dàkkantalam moom nag ku yéex a dugg ci lislaam la daan na faral di sadd ay bayit ndax sha'ir la waykat bu mag la woon amoon na dayo lool ci way ñëpp xamee nañ ko daan na sadd ay bayit yi baree bari di ko jëmale ci yenent bi di ko ŋàññ ndeysaan diirib li yenent bi nekk Màkka noonu la nekkee ak moom bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko doon noonoo comme ni nga ko xamee ci njëlbeenu woote gi lu ëpp ci mbokk yenent bi alayhi salaatu wasalaam dañ doon noonoo yenent bi ginnaaw ga nag bañ demee ba yenent bi am doole bay waaja amal fatxu Makka lu ko jiitu ci ay fan yu néew ci la yàlla daa di leeral gëtam ak xolam ndeysaan islaam daa di koy tàmbalee xeeñ mu am xemmem teef ci lislaam ci la daa di fas yéene tuub ngir dugg ci lislaam waaye nag ànd ak lim noona woon yenent bi ak jëf ya ñaaw yam ko doon def tax na ba mu bëggee tuub dafa am kersa ci naka lay tuubee naka lay demee ci yenent bi di ko xamal ni
damaa bëgg a dugg ci lislaam ndax jàpp na ni yenent bi mere na ko lool. ba tax na ci kaw loolu ci la ànd ak ki nga xam ne mooy Abbas ba mu yëgeen yenent bi mu ngi ci yoon di ñëw jëm ca Makka war a amal fatxu Makka goog nga xam ne foo natt ndamug lislaam rek weesu na ko ci ubbi googu yàlla defaloon yenent bi ak jullit ñi. ci la daadi daw gatandu yenent bi dab ko ci Abwa ànd ak doomam ji nga xam ne mooy Jaafar ak Abbas ibn Abdul Muttalib bàyyi taxu yenent bi di seen bàyyi tax ñoom it di bàyyi taxam moom it moom Abu Sufyan. ndeysaan bañ ñëwee ci yenent bi alayhi salaatu wassalaam am na riwaaya bu wax ni yenent bi daf leen wax ni asfiru ta'arrafu nee na fantasaba lahu wa kashafa an wujuhihima wa qaala nashhadu an la ilaha illa allah wa annaka rasulullah. bañ agse yenent bi daf leen ne ay wa présenté wu leen ñi xam leen ñu daal di présenté wu daal di tuub dugg ci lislaam. am na ñu wax ni Abbas moom moo wax yenent bi sa doomu mbokk mi laa la indiloon. yenent bi nag xawoon na ko mere daal di ñëkkal kanamam won ko ginnaaw maanaam daal di koy dummóoyu. am na riwaay bu wax ni sunu yaay ummi Salama radiyallahu anha moom moo wax yenent bi tinu ko ndeysaan dox diggante mag yenent bi am ci ay kàddu yu rafet yam ci amal ba yenent bi ndeysaan jéggal ko daal di jàkkaarloo ak moom ala kulli xaal ba yenent bi jàkkaarloo ak moom mu daal di tuub. am na beneen riwaaya bu wax ni Seydina Ali ibn Abi Talib moom moo ko ne soo bëggee yenent bi jéggal la dangay dem ci moom wax ko li nga xam ne moom la mbokk Yuusuf ya waxoon Yuusuf ginnaaw bañ ko jëfee jëf ja ñaaw ja tallahi laqad asaraka allahu alayna wa in kunna la xaatiin. soo ko waxee lool rek yenent bi du nangu yenent yàlla Yuusuf gën ko kon foo jaar mu jéggal la ndax yenent yàlla Yuusuf ba ko mbokk yi waxee loola daf leen waxoon laa tasriba alaykum al yawm yaghfirullahu lakum. moo tax ndeysaan ba mu demee ci yenent bi mu wax ko loolu yenent bi tamit ne ko laa tasrib ya aba Sufyan. kon nii la aba Sufyan ak doomam ji di Jaafar daa di tàbbee ci lislaam. ginnaaw ba mu tuubee dugg ci lislaam ci la yenent bi digal Ali ibn Abi Talib ne ko demal jàngal sa mbokk mi ni ñuy jàppee. ndeysaan aliin daa di koy yóbbu mu daa di jàpp. ci la daa di ñëw daa di tuub dugg ci lislaam lu jiitu muy tuub la jàpp ndeysaan sellal ak njàppom daa di tuub dugg ci lislaam julli ànd ak yenent bi. ginnaaw ba mu jullee nag ci la yenent bi digal aliin ngir mu xamal nit ñi ni Abi Sufyan tuub na dugg ci lislaam yenent bi gërëm na ko jéggal na ko mboolem xeetu ñaawteef yam jëme woon ci moom. moo tax aliin daa di wax ala inna allaha wa rasulahu qad radiya an Abi Sufyan ibn al-Haris fardaw anhu. mu ne yàlla ak yenent bi de gërëm nañ Abi Sufyan kon nag yéen it gërëm leen ko ndax saxaaba yi muhammadun rasulullah walladina ma'ahu ashiddu ala al-kuffar ruhamaa'u baynahum. saxaaba yi képp koo xam ne noonoo nga yenent bi dañ la daan noonoo kon nag day yell ku tuub dugg ci lislaam bu la yenent bi gërëmee day yell it ñëpp xam ne tuub nga dugg ci lislaam yenent bi gërëm na la balaa ñoo dajeg yow ray la ci ak ñàkk xam wala jëflante ak yow jëflante gu ñaaw fekk jamono jooju tuub nga. loolu moo waral ku mosaana dugg ci lislaam rek ñi yéene daa di xamal nit ñi ne diw dugg na ci lislaam. kon nii la Abi Sufyan daa di tàbbee ci lislaam. moom nag ginnaaw ba mu tuubee dugg ci lislaam caf ka ngëm daf koo dugg ndeysaan al iman mu nekkoon aabid saajid nekkoon ku doon jaamu yàlla doon sujud lu bari daan woor lu baree bare doon sellal ndeysaan. xam nga ñu bari ci ñi nga xam ne dañoo tuub ginnaaw lislaam rawee leen ay at yi yàgg ñu yéex a tuub dañuy góorgóorlu ci diine ji fooy natt seen góorgóor rek weesu na ko. Abi Sufyan mii noonu la meloon. di leeralaat rek Abu Sufyan mii ñuy waxtaanee bokkut ak Abu Sufyan ibn al-Harb baayu Muawiya kii mbokkum yenent bi la comme ni ma ko waxee ci njëlbeenu waxtaan wi. moo tax
keroog ba mu tuubee dugg ci lislaam ak jaamu yàllam dafa yokk lool foo natt njàmbaarte gi ci jaamu yàlla rek weesu na ko waaye tamit ku ne xam ne ni ginnaaw ubbite gi nga xam ne moom la Yonent bi ubbi Màkka ba mu fa jógee bokk na ci xare yi mu amal mooy Xunayn nag muy xare bu metti woon lool Abi Sufyaan mi amal na ci taxawaay yu am solo lool keroog ba xare bi mettee lu ëpp ci jullit ñi daal di daw wane ginnaaw Yonent bi daal di taxaw moom dong jàkkaarloog yéeféer yi Abu Sufyaan mi ci ñi jàppoon ngalaa bu waruwaay Yonent bi taxaw weti Yonent bi ci ñooñ la bokkoon keroog ba Yonent bi di wax ni ila ayyuhan naas ana nabiyyu la kazib ana ibnu Abdil Muttalib jamono jooju quelques nit yi nga xam ne dawuñu woon taxawoon ci wetu Yonent bi Abi Sufyaan mi ca la bokkoon am na ñu wax ne sax moom rek moo fa nekkoon ala kulli xaal mu amal ci taxawaay bu am solo lool daal di taxaw défendre Yonent bi ànd ak Yonent bi xeex bu metti lool ci jamono jooju ci la xeex ba lu ëpp ci jullit ñi ndeysaan daal di daw ñëwaat taxaw seen wet continuer xeex bi ndeysaan ba Yonent bi gestoo gis ni Abi Sufyaan dawul mu ngi fii taxaw ànd ak moom di xeex ci la Yonent bi ne man haza axi Abu Sufyaan ibn al Xaaris nee na kii kan la sama mbokk mi Abi Sufyaan la Abi Sufyaan keroog ba mu dégg Yonent bi ne axi Abu Sufyaan ibn al Xaaris nee na ba ma dégg Yonent bi wax baat bi dama kontaan lool ba tuuti moo desoon rek sama xol bi daal di génn ndax kontaante tuutoo desoon ma naaw ci jaww ji ndax xamee naa ci ne Yonent bi jéggal na ma ba noppi reconnaître na ni man mbokkam la allahu akbar nee na dama kontaan lool nee na moo tax ci bis boobu dama daal di wàcc ndeysaan ci dëggu Yonent bi ay tànkam ak i loxoom ma koy fóon di fóon loxo Yonent bi ak ay tànkam ngir kontaan ci baat bi nga xam ne Yonent bi wax na moom ndeysaan ci la sadd ay bayit yu bari di way Yonent bi ay way yu bari ndeysaan di way Yonent bi di way Yonent bi ay way yoo xam ne foo natt rafetaay bi rek ak neexaay bi weesu na ko moo tax Yonent bi daan na wax ni bokk na ci ay ngëneel la moom Abu Sufyaan ibn al Xaaris Yonent bi daan na wax ni Abu Sufyaan axi wa xayru ahli wa qad aqabani Allahu min Hamza Aba Sufyaan ibn al Xaaris Yonent bi daan na wax ni Abu Sufyaan sama mbokk la Abi Sufyaan ibn al Xaaris sama mbokk la te ñi gën ci sama mbokk yi la bokk yàlla de wuutalal na ma Hamza ci Abi Sufyaan ci Aba Sufyaan ñàkk naa Hamza ku ne xam ne ni Yonent bi keroog ba mu ñàkkee Hamza dafa am lu ko metti lool waaye ndeysaan keroog ba Aba Sufyaan ibn al Xaaris duggee ci lislaam Yonent bi dafa kontaan lool ba daan na wax ni yàlla wutalal na ma Hamza Aba Sufyaan moo tax ndeysaan daan na woowee Abu Sufyaan asadullahi wa asadu rasulihi comme ni mu daan woowee Hamza asadullahi wa asadu rasulihi moo tax Aba Sufyaan tamit Yonent bi daan na ko woowee lool ndeysaan daan na woy Yonent bi daan na woy tamit gindi bi nga xam ne yàlla gindi na ko ci yàlla gindi na ko ci lislaam ndeysaan won ko yoon wu jub bi ba nga xam ne deewul ci kéefër moo tax bokk na ci ay woyam daan na wax ni hadaani haadin ghayra nafsi wa dallani ala allahi man taraktu kulla mutarrad afirru wa ana jahidan an muhammadin wa ud'a wa in lam antasib bi muhammadin ak yeneen woy yu bare ndeysaan lu jiitu muy faatu nag moom Aba Sufyaan dafa waajal boppam ndeysaan ci atum ñaar fukkeel mi ci gàddaay gi lu jiitu muy faatu ci ñett fan waajal na boppam gas bàmmeelam waajal càngaay li nga xam ne moom lañ ko war a sànge ndeysaan ay mbokkam wër ko di jooy mu ne leen jarul ngeen di jooy man kat jàpp naa ni ba léegi setaguma ci samay bàkkaar ndeysaan ngir toroxlu ak ragal yàlla gim ragal yàlla daan na wax loolu waaye ndeysaan ci ñetteelu fan ba ci atum ñaar fukkeel mi maanaam 20 ci gàddaay gi ci la daadi ñàkk bakkanam ci xilaafa Seydina Omar ibn al-Khattab moom mooy ki nga xam ne it moom moo ko jullee ginnaaw ga ñi daal di koy rob kon mbokk kii lañ la indiloon di Abi Sufyaan ibn al Xaaris ibn Abdul Muttalib di doomu baytox Yonent bi di frère Yonent bi di mbokkum Yonent bi tamit ci nàmpaale moog Yonent bi ñoo bokk ki leen nàmpal bokk nañ nàmpee ca Halimatu Saadiya moog Yonent bi nag am na ñuy wax ni Yonent bee ko magoon tuuti am na ñuy wax ni ñoo maase waaye laa kulli xaal daf mel ni Yonent bee ko magoon mu ngi ba muy faatu mu ngi am
atum mu ngi amoon 65 ans maanaam juróom benn fukki at yi tegal juróom waaye yenent bi moom moo ko magoon waaye nag moom moo gën a gudd fan yenent bi ndax moo ko ëppale at yim dund ala kulli haal kon kii lañ la indiloon di Abu Sufyan ibn al-Haris li ci jub ci yàlla la li ci dëng ci ñun la ci néew xam-xam ak gàttu alluwe ak matadik doomu aadama wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi leen dig jox dig daje ba ci beneen waxtaan ak beneen mawdu'a wala beneen saxaabi wala taabi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh